kon mbokk yi weeru koor mu ngoog sawm nag buñ ko waxee mooy nga jàpp wala lekk wala si naan mooy doo lekk doon naan gannaaw boo fanaanu yéene moytu mboolem saxawaat yi mooy xeetu bànneex yi moo xam sëy la moo xam fonant la moo xam yi nga xam ne mooy jiitu booloo lépp lislaam daf la koy tere boo xooree kon koor daal mooy nga moytu mboolem xeeti bànneex yi bàyyi lekk bàyyi naan te bànneex bi ñu koy wax lekk ak naan dara jiitul ko ci dégg nga dara jiitul ci bànneex lekk ak naan kon ku xoor na ngay moytandiku yooyu na nga moytandiku taxal cuuraayu bëccëg cuuraay baax na lool waaye na nga ko moytandiku ndax bu la saxaar ci gannee ba sorox la sa koor dafay yàqu te loolu képp koo xam ne lépp loo xam ne soo ko defee sa koor yàqu rek doomu aadama bi da nga kaa war a moytandiku waxuñ nga tëdd sa soxna ci lal waaye nag nga moytandiku foofu ndax saytaane kat wax nañ ne su weeru koor wi taxawee dañ koy tënk kon nag saytaane buñ ko tënkee yow boo defee ay mbir ba sa koor yàqu bu ko ji saytaane xamal ne sa bakkan sa bànneexu bakkan rek nga topp yonent laa sallam jàngale na ne isa daqala ramadana futtiha abwaabul janna wa uxliqat abwaabul jahannama wa silzilat sayatinu waxanu sallallahu alayhi wa sallam yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na su weeru koor duggee dañuy ubbi buntu aljana yépp ñu ne ngapp ngappaar ñu tëj bunti safara yi kon weeru koor ku ci def lu lay dugal safara bu ko ji iblis xamal ne yow la mu ne wasul si lat nag sa yaatinu ñu dal si saytaane dal di ko tënk buñ ko tënkee nag xanaa dëgg-dëgg soo defee dara bu ko ji ndax saytaane tënk nañ ko koor moom saytaane dégg nga ne dañ koy taaj place am comme ni ko gunu yi di waxee waxam sallallahu alayhi wa sallam yun sallallahu alayhi wa sallam nee na man aftara ku dog zaiman aji xoor wala ku dogal aji xoor kaana lahu misla ajrihi xayra annahu laa yanqusu min ajri saimi say an li kulli say in sakkaatun waaye wa sakkaatul jismi asawm yun sallallahu alayhi wa sallam nee na képp koo xam ne jël nga sa alal nga dogal ci aji xoor mooy ku xoor nga defaral ko ndëgu jox ko mbaa nga jox ko tàndarma mbaa nga jox ko suukar mbaa nga jox ko dépense suukaram mu ne yàlla dana la jox fay bu toll ni fay ak aji xoor ci te ki xoor ci fayam nga dara du ci wàññi yépp yàlla dana ko fay kon nag mbokk yi ñu gën cee góorgóorlu bu ñu xam ci joxe ndëgu rek te bañ a xoor waaye nañ xoor boole ko joxe ndëgu su boobaa da nga am ñaari may da nga am yoolab ku joxe ndëgu waaye da nga am yoolab ku xoor kon su boobaa da nga boole ñaar yëpp yàlla yàlla dimbali ñu ci loolu nit ñi nag wax dëgg yàlla baax nañ lool surtout maa koor waaye nag baax amul weer amul xat amul dat heure bu nekk rek dañu war di joxe teraanga waaye rawat na ci weeru koor loolu yonent yàlla sallallahu alayhi wa sallam jàngale yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na li kulli shay'in sakkaatu mu ne loo gis rek xam na xasaka buy haj maag xam na xasaka buy julli xam na xasaka waaye nag wa sakkaatul jismi nag mu ne xasakay jëm asaw mooy koor mu ne jëmmu xasakaam mooy koor te ñun ñëpp kenn ku nekk boo xoolee si sa bopp da ngay gis ne su weeru koor yu ñëwee fan yu njëkk yi bu jàllee da ngay commencé yëg ak wér ci sa yaram wi yaa ngi koy sentir bëri na feebar yi ay biir bi métti yu bëri ni ñu doon jàmbat soo duggee ci koor dafay dëj li ko waral mooy lu ëpp ci feebar yi ñam yoo koy joxe te weeru koor doo lekk moo tax yàlla lu may def rek yàlla comme hikmatu la lépp lu may def rek dafa am lu tax mu koy def yow soo xamul rek xamula kon mu ne xasakaay jëmm nag mooy xoor loolu yëpp sallallahu alayhi wa sallam jàngale nee na wa sakkaatul jismi asawmu xasakaay koor xasakaay jëmm mooy xoor weeru koor mu ne wa siyaamu nag nisfu sabrin mu ne xoor genn wàllam yëpp muy muñ kon weeru koor képp koo xam ne mënu lay muñ xiif ci lekk ak naan ak nëpp ci deru jàmbur yi nëpp ci ayibu jàmbur yi rek ba léegi mënagu lay koor lii la yonent sallallahu alayhi wa sallam jàngale waaye yàlla defal na ngëneel dëkk weeru koor daraja yi ak yool bi dana ëppante ci daraja yi dëkk yi kon waa dëkk yi message boobu yëre ko moom dëkk bu nekk rek suñ fexee ba tegee ci siraatal mustaqima nekk ci njub waa dëkk boobu seen koor lu mu sa tolloog koor ak dëkk bi nga xam ne mbandi gaa nga fa naan gaa nga fa
càcc gaan fa cakatu gaan fa yàlla baa ci kàddu gi ak yeneen ak yeneen ak yeneen du xem ak dëkk bi nga xam ne maanaam ñoom dëgg-dëgg ñi ngi ci sawar ñi ngi ci njub ñu ngi ci li neex yàlla. kon moo tax dëkk bu nekk rek war nañuy góorgóorlu bañ tàggee leen dëkk ak islam dëkk bu nekk rek war ngay góorgóorlu ci loolu. Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na wa sawmu fil bahdil buldaani afdalu min sawmi fi bahdiha mu ne xoor ci yenn dëkk yi moo gën wooree ci yeneen dëkk yi waaye nag bi hasabi quwwati diini mu ngi aju nag ci cërëb diinay waa dëkk booba moo tax boo dégg addis bi nag du question weer ko daa jot nga dawee Saalum taw dem Dakar ne moo sedd gis na Yonent sallallahu alayhi wa sallam nee na xoor ci yenn dëkk yi moo gën yenn yi waxee wut ci seddaay bi waxee wut ci koom-koom waxee wut ci foofu waaye mu ngi waxee comme waa dëkk ba ni nga xamee ne noonu la seen diina tox foofu lay waxee bi hasabi quwwati diini fil mahalli wa dox fii fil mahalli mu ne su boobaa nag yëkkatiku diina ja dëgëraayu diina ja ci foofa ngay sa tiyaaba di yokkee waaye fekk ne dëkk ba tamit dëkk boo xam ne bu wàcce lañ ba daanaka sero dëgëra lañ taxaw su boobaa dem sa koor noonu lay mel mu ne yëddul loo xam ni maaru yi alayhi sallallahu alayhi wa sallam mu ne li koy tegtale Yunus sallallahu alayhi wa sallam jàngale ne ramadaanu fil madinati xayrun min alfi ramadaani fii ma siwaaha mu ne xoor weeru koor ci madinatu munawwara dégg nga xayrun moo gën min alfi ramadaani moo gën junni weeru koor yoo xam ne fii ma siwaaha bu maanaam madinatu munawwara loolu madina lee ko may mooy siru yonent yàlla moom sallallahu alayhi wa sallam bi nga xamee ne denc nañ ko foofu mu ne wa jumaatun juma fil madinati ci madinatu munawwara xayrun moo gën min alfi jumaatin junnee juma fii ma siwaaha jumaa yi madinatu munawwara ba léegi dégg nga minal bu daal ci dëkk yi kon su boobaa nag ngëneel yi nekkul ci dëkk bi waaye mu nga nekkee ci ña gënee dëkk ba ñu dëkkee dëkk ba olof daay wax ne suuf gënantewut waaye mu ngay gënante ci ñi ko dëkkee te Yonent sallallahu alayhi wa sallam moo jàngale kon weeru koor ngoog mbokk yi yàlla may ci dégg topp te nga xam ne mooy sang weer yépp Yonent sallallahu alayhi wa sallam laaj nañ ko mu ne sayyidu suhuuri ramadaanu mu ne weer yépp bi ci gën a màgg mooy weeru koor bu ahsamuhaa nag bi nga xamee nag moo gën a màgg xormatan daraja kooku sulhijja la mu ne bi gën a màgg daraja nag mooy sulhijja waaye weeru koor weer bi ci gën mooy weeru koor kon yàlla dimbali ñu may ñu tëj ak topp dafa ñu tawfiq ak taysiir yàlla nangu suñu jaamu gi bépp luñ ci jaamu yàlla nangul ñu ko te fëlandil ñu ko wax yi ujjoo la bëgguñ muy gudd yoon guddi ba nit ñi dañ ko mën a liir lii lañ fas yéene ànd ak yéen ci weeru koor yépp bi ixtisaar rek ci gàttal te xam ne jot mu amul bëgg nañ alxames bu nekk insha allahu ñu jàllale message boo xam ne bëgg nañ mbokk yu jullit yi dégg ko te buñ ko déggee mën koo jëriñu ndax daara ja tax amul la temps pour man bu nekk nga nekk di joxe yi ndax yaa ngi ci darsu yi yaa ngi ci njàngale alxuraan yal na yàlla dimbali ñu defal ñu tawfiq ma ñi saxaadatu daara ni seen mbokk la ci yàlla Mouhamed Diop fil qaryatil Fatick wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh